أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله شكري لدى سوالي نعم الكريم المتعالي الوالي واجاني جمال باق والي في كل شهر ما وفي شوال وسيلتي للمتعالي الوالي من لي خذ الحاجات في شوال سبعة قوما صلصوا كيات بقنجر التوحيد هبدا لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad mbooloo mii nga xam ne mooy fédération Al Maarif di mbooloom Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad ñu daje fi tey ngir fàttalente ak woote bis bii nga xam ne mooy bisub sunu jàmbaar ja Cheikh Abdou Lahad muy bis boo xam ne ci la ñuy daje ngir fàttali ko sunu jàmbaar ja ngir mën a jàngat dundam gu sell ga te bëri ay yiw lool ak ay njariñ ngir man cee barkeelu ngir mu doon ab soññe doon aw doxin doon doon am njàngale ci nun ñëpp ci sunu digganteeg sëriñ bi ak ci sunu doxin ci sunu digganteeg sëriñ bi nu di ko woote nag ci turu sëriñ bi ak turu mboole mbokkam yu baax yi fas yéene ko ànd ak bokki taalibe yëpp di leen ci woo fu ñu fi mën a ne rawatina nag ñi nga xam ne ñoo aju ci fédération Al Maarif ndax bis bii kat bis la boo xam ne aw yiw rek la làmboo bis la boo xam ne ay njariñ rek la làmboo bis la boo xam ne am njàngale rek la làmboo ndax jàmbaar ji nu koy defal muy sunu yaakaari tey ak ëllëg jëmm la joo xam ne ku nu gindi la ci yoonu Serigne Touba ku nu jàngal la naka la nu war a doxe ci yoonu Serigne Touba te loolu nag mooy sunu njariñul tey mooy sunu njariñul ëllëg moo tax mu doon bis boo xam ne bu nu sañoon wëllëre yi ak xarit yi ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ñëpp ñëw ànd kook nun ngir loolu njariñ la loo xam ne dana nu jariñ tey dana nu jariñ ëllëg ndax moom de moo waxoon ne su ngeen gisee ma di leen woo ci liggéeyal Serigne Touba damaa gis wax gi mu wax ne hadiyatullahi almuin saaxat li xayri allahin wal yawma billahu yuin man saahu wa fi xadi wax gi mu wax ne sunu borom dana jariñ ci man ku ko soob moo tax ma leen di woo ngir ngeen jariñu ci moom loolu nag kon foofa rek la ñuy sukkandiku nu nit ngir barkeeloo loola ngir xam nañ la loolu njariñ lay doon loo xam ne ku fi teew rek sunu borom mën na laa jariñ ci moom te ak cant lay doon itam ndax jëmm ju mel noonu fees del la ki njariñ fees del la ku yiw akum njàngale képp ku ko am war nga ko sante sunu borom te sunu borom moo waxoon ne dee leen daje di ma sant ak di ma fàttaliku ci xéewal yi nga xam ne defal naa leen ko te mënuloo leen ko seen bopp kon nag loolu moo waral woote bi moo waral soññee bi moo waral nu yéen ñëpp ñu ñëw ànd ak nun njariñ loolee kon nag loolu noo ngi ci woo ñëpp di ko ànd nag ak jëwriñ yu baax yii nga xam ne ñoo ŋànk fédération Al Maarif kon dañu jox kàddu gi Serigne Mouhamadou Ba mi nga xam ne mooy président actif bu fédération Al Maarif mu wax ci turu fédération bi su noppee danañu jox Serigne Massourang Sourang mi nga xam ne mooy porte parole fédération bi mu woote ci turu fédération bi ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi ñëpp su noppee danañu jox Serigne Khadim Bey mi nga xam ne vice président la ci fédération bi di président daayira Touba Belel mu wax ci turu bureau fédéral bi ak turu mboolem daayira yi ñëpp su noppee danañu jox Serigne Habibou Seck mi nga xam ne moo yor comité d'organisation bi ànd ko ak mboolem ndaw ñi moom it mu wax ci turu comité d'organisation bi su noppee nag danañu jox Serigne Abdou Lahad Fall mi nga xam ne moom it bokk na ci daayira soldaar yi bokk ci comité d'organisation bi mu wax ci turu mboolem ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir fédération Al Maarif rawatina ci biir commission bi ci biir comité d'organisation bi kon noonu la ñu fas yéene kàddu yi tëdd ni
kon dañuy tàmbalee ci Serigne Mouhamadou Ba jox ko kàddu gi bismillah. bismillahi rahmaani rahim. barkeb Serigne Cheikhouna Mbacké Cheikh Abdoul Ahad. Serigne Cheikhouna Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ku wax yàlla na nga fi yàgg te wér. Serigne Cheikhouna Mbacké yàlla na fi yàgg te wér képp ku wax yàlla na nga fi yàgg te wér. Serigne Cheikhouna Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ku wax yàlla na nga fi yàgg te wér. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan jataay bii yàlla bu mu nekk suñu mujj jataay yàlla nañ ko fekkwaat ci kanam at yu bare bari te ànd ko sunu sang bu tedd bii sama borom sàmmal nu ko te aaral nu ko te yiiral nu ko moom àgg ba sës rek ba lim yéene liggéeyal yàlla yéen jëmi suñu taak seeblaat ci kaw suuf mu tàmbali ci salaamaaleykum te àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin te fu mu geesu gis nu te nu fas yéene dundu ndigalam di ko jafe faw dale ci yem ci su loolu weesoo ñuy nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di bal ak ñëpp tey bal ak ñëpp rawatina képp koo xam nag bokk ci fédération Maarif bu Serigne Cheikhouna Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad di fàttali sunu bopp mbaa ñuy sonn suñu bopp du soññi mboolem waa fédération bi yëpp ci kaw ndigalul Serigne Abdou Samad mii suñu coordonnateur yàlla na fi yàgg te wér ak Serigne Mamadou Ba mii ak Serigne Abdoulaye Dieng ñi ngi ko seqal ñëpp mel ni day bisub sunu jàmbaar ju tedd ji Cheikh Abdoulaye Ahad yaakaar yi Cheikhul Khadim jim noonu yaakaar na ko nii bu guddee fan dana ko fajal lu bari te borom Cheikh Abdoulaye waxoon ne bu naree tas yaakaar ba kan du ko fekk man nañoo wat Serigne Touba yaakaar ja tësu te yaakaar bu tës boo ëllëgee kon nu sant yàlla noonu ñi nga xam ni sama borom baaxee nanu boole nu bokk njaboot Serigne Abdoul Ahad nekk ci biir Serigne Cheikhouna Mbacké mu dox suñu diggal Cheikh Abdoul Ahad yàlla na yàgg yàlla na wér ànd ak tawféex bala Cheikh Abdoul Ahad yéenoon ci jëm ci seen Cheikhouna ji sotti coleet te dara bañ caa des te naan ko moom lépp kon mu mel ni nun suñ bis mi ngi dëgmal ndax bisub Cheikh Abdoul Ahad mooy bisub jullit yëpp waaye mooy bisub taalibe yëpp waaye rawatina nag nun waa kër Cheikh Abdoul Ahad ci waa kër Cheikh Abdoul Ahad nu jàpp ne rawatina nun waa kër Serigne Cheikhouna Mbacké kon ñu fas ko yéenee seenu ci bisu naam tey ñaan ñu àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin ni ko sëriñ bi bëggee rek nu defee ko noonu yàlla na sëriñ bi laa defal na ci gàttandu biir ak biti ñuy soññi nag mbooleem képp koo xam ne bokk nga ci fédération Maarif yorub daayira ak boo yorub daayira te sëñ bi sa bunti sëriñ Abdoul Ahad bayun góor bayun jigéen bayun mag bayun ndaw bayun biir réew mi bayun it biti réew mi kon na ñëpp fabu takk ba dëgër laxasaayu ak fulla ak fayda ak jom ak taalibe ak yar ak teggin ni mat sëkk ak tënku ci ndigal dale ca te yem ci defe ko ni ko sëriñ bi bëgg te xam ne nun de li nu ci war du dara lu may bëgg ak fas ko yéene def ànd ak paste bu wér ak dëgg bu wér ànd ak yar ak teggin ak taalibe ak tënku ci ndigal li ci des moom sëriñ Abdoul Ahad na koy defal lépp ba mu sotti coleet loolu ko songal rek dana daan ndax moo nu koy daanee la te ku nu songit da nga daanu ndax ba tey moom noo ngi ci biiram te duñ ko génn kon ñuy soññi daayira yëpp foofu wap daayira mën naa ne ci biir réew mi mbaa bitim réew ak seeni jëwriñ ak ñañu jëwriñu bàyyiwuñ ca kenn lu waay jàppoon naka bàyyi te ñëw wuy si bis sëriñ Abdoul Ahad bi nga xam ni gaalu ngëneel la gu sëriñ bi teeral te képp koo xam ni tàbbi nga ci biir dana la yóbbu ba ci kanam sëriñ Tuubaa mu teg la ci loxoom te lépp lu ko waay tegit ci gaal gi sëf ko tamit ci lu baax lu mu sëf bi rëy dana ko yóbbu at ba atati la nag kon nan góorgóorlu ba buy dikk nu teeru ko ak sellal gu mat sëkk waaye ak jëf ak yéene yu mat sëkk ci liggéeyal fa Serigne Touba sunu giirum dund sunu dund ak sunu dee jox nan ko ak sunu dekk sunu yëngu sunu dal tey ëllëg teg ko ci la sëñ Cheikhouna Mbacké bàyyi ko sunu bopp bàyyi ko boppam it nag incha rabbi kon taalibe yi mbokki taalibe yi wax ni nañ ñëpp bàyyi luñ doon def te ñëw rawatina waa fédération bi bépp daayira nag di jëwriñi daayira bu ñëw ànd ak sa njaboot na nga ñëw te teel a ñëw buñ ne suba la na ñëpp ñëw buñ dikkee no ànd def ko ni ko sëriñ bi diglee ba ci ëllëg sa mu yéwénu kenn ko ne delluwaat sa liggéey toog déglu ndigal la murit baaxoo nag nan ko def ñukk ak ñukki ak joxe ak déglu ndigal dale ci yem ci sëñ Abdoul Ahad nag yomb naa defal ndax moo defal sëriñ Tuubaa lu ko kenn mës a defal te jàpp nan ne kenn duutu ko defal waaye nag sëriñ Tuubaa defal na ko loo xamante ne day ñu bari bëgg nañ ko te sëriñ Abdoul Ahad la ko yàlla jagleel kon ndokk ban bokkee ca biir loola kon nanu góorgóorluwaat rawatina nun waa Touba gii
rawatina juróomi daayira yi ci biir Touba gi nga xam ñoo war a teeru seen bokki taalibe ànd ak ñoom taral leen bu ñu dikkee ñu ànd ak nun liggéey bu ñu nappee fi lañ ñuy bàyyiwaat kon nun buñ ne suba la màggal mag ñi góor ñi jigéen ñi ndaw ñi di gaaw ba na ñëpp ñëw bañ ba set di alterné liggéey ba féete ñu ànd ak ndaw ñi ak sëriñ daam jigal ñoom ñi seen njiit yi bañ delluwaat lépp nu àndaat nun ñëpp dikk taxaw teew ci kanam sang bu tedd bii tàllal ko suñuy loxo mu sool xool nu bëtu yërmandeem ñaanal nu fas ko yéenee demati waajal ko ba déwénte ak jàmm lii bu ma juumut lañ ma waxoon ni nañ ko jottali bokki taalibe bi yëpp maanaam rawatina daayira yi bàyyiwuñu kenn nag waaye ci biir daayira ndaw ya ca nekk soxna ya ca nekk bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw te lu waay bëgg rek nga fas ko ci te yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa tax te nu xam ne nag ñëwunu fi ngir de sànce rek déedéet dañ fee ñëw ngir takku ba dëgër teeru ganu Sëriñ Abdou Lahad yi nan ko Sëriñ Cheikh naa waxe woon te teral leen ba mu sotti coleet looloy ndigal ci nun kon loolee nan ko fas yéene jëfe ak waajal liggéey Tuubaa belal bi ba bu nu jógee ci màggal gi rek ñu mën koo tàmbali àggale liggéey bi di ko jox caabi yi borom toog dégluwoon ndigal kon ñu ngi woo ñëpp góor jigéen maa ndaw lii ñu may jotiloo nag dama cee lot waaye yàlla baaxu Sëriñ Cheikh naa moo may dimbale lu ci mën a dégg moom la ca des sama mata des sama manqué la ak sama ñàkk mën a wax ak sama xel mu gàtt nañ ma ko jéggal may tuubal ñëpp tey jéggalu ñëpp tey ñaan Sëriñ Cheikh naa yàgg fi te wér ku ko wax yàlla na nga fi yàgg te wér jërë ngeen jëf ngeen baal ñu àq jërë ngeen jëf wasalaam auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi noo ngi leen di siyaare bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax a baax nag di julli si Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ Abdul Ahad ñu nu boole ci lii di ñaanal sama sëriñ sëñ Cheikh naa moom Cheikh Abdul Ahad mu yàgg fi lool te wér si barke Cheikh Abdul Ahad xanaa wax ji lot nañ ci lool waaye nag da di ndigal moom bu ñëwee mënu ko ñàkk jëfe ñu soññee rek màggal Cheikh Abdul Ahad gi nga xam ne moom lañ dëgmal te war see góorgóorlu bu baax a baax a baax doonte luñ daan def la waaye nañ fexe ba ren mu raw nam daan demee kon maa ngi soññi mboolem ñi nga xam ne nii ñoo aju si kër sëñ bi baa ñu di soppe baa ñu wëlëre nan bokk ànd ñëw tey fii si kër sëñ Seexuna gi màggal sëñ Abdul Ahad gi màggal goo xam ne mosu fi am tey ñaan ñu daje si ngërëmul Cheikh Abdul Ahad may soññi nag waa Touba Belel gi nga xam ne fa laa féete di ma xaarif Touba Belel ñoom kat jàpp naa ne bu ñuy sant Cheikh bu ñuy màggal Cheikh Abdul Ahad ñoom ñoo fa war a jiitu ndax ñoom la Cheikh Abdul Ahad féete loon liggéey suñ Touba bépp mën naa ne Touba Belel la ko liggéey kon nag bu ñuy màggal Cheikh Abdul Ahad kenn wu leen ci jiitu kon maa leen di soññi ñu teel a ñëw teeru gan ñi teral leen ba ku ñibbi xam ne teral nañ leen loolu nag lanu koy may mooy nu takkatoo nun ñëpp niñ ko waxee buñ ne suba la màggal nun ñëpp nañ fi teew lépp lu fi dib liggéey nañ ko def bisi màggal nañ leen teral leen lépp luy teraanga nañ fexe ba defal leen ko ndax yaakaar naa simlaat képp koy màggal yaakaar naa ñaar yëm lu si war a njëkk la jàng alxuraan ak bernde yaakaar naa moom boo ko defee rek yaakaar naa màggalam noppi na ba noppi kon nag nañ si góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax kat simlaat kat day koo xam ne ni wax dëgg yàlla nun de sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax ndax defal nañu loo xam ne nii de wax dëgg yàlla rëy na lool de kon nag nañ góorgóorlu si di topp ci jaar ci ndigalam tey mooy tiitaram tey ñaanal suñu Seexuna mii nag mi nga xam ne moom moo liggéey suñ mooy bàyyi fàlle suñu blaat mu yàgg fi lool te wér te ngërëmul suñu Tuubaa li nga xam ne mu ngi koy wër suñu blaat yàlla na ko am si lu kaw jotam maa ngi jégalu nag si kàddu yi xëy na wax ji mënut a demee noonu waaye maa ngi sant bu baax di gërëm mboolem ñi fi teew di wax ne waa daayira bi daal nañ gën a góorgóorlu si màggal suñu blaat gi ba mel nu raw nam daan mel maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wax salaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi fii ci pàkk bu sell bu màgg muy Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad mu jëlee ndigal ci kilifaam di yaakaaram tey ëllëg muy sëñ Sidi Mbacke yàlla na fi yàgg lool te wér ci bis bi nga xam ne si mooy seen bisub kilifa di seen sëriñ di seen jëwriñ muy Cheikh Abdou Lahad ñu fas yéene koo màggal fii ci atam bii ñuy wax ci wàllu organisation bi nga xam ne si nag
moom lañ féete ñu ciy soññ mboolem foofu daayira nekk te bokk ci daayiratu Maarif ñu ngi la ciy soññ ci ndigalal Serigne Mamadou Ba ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp di soññ mboolem képp koo xam ne si bokk nga ci comité d'organisation bi ñu ngi la ciy soññ foofu daayira mën a nekk te ndaw ya nga xam ne si daa nga leen yebal ci organisation bi ñu ngi leen di soññ ngir képp koo xam ne si mën naa fanaan si talaata alxames yi baax na ku ko mënatit bu ajjuma na nga teel a ñëw ñu tàmbali liggéey bi ndax ñi nga xam ne si ñoo nekk ci wàllu Touba gi alxames si ngoon lan fas yéenee tàmbali liggéey bi ba altine ba sëriñ bi yéwénu ñu mën a delluwaat ci liggéey bi kon nag kenn ku ne xam na ni màggalu sëriñ Blaat fépp foo xam ne woote nañ ko fa ñu woote kër sëriñ Cheikhouna kenn ku ne war naa xam ne foofee day wareef na faa wootee ndax sëriñ Cheikhouna de mooy bàyyi faalub sëriñ Blaat kon kenn ku mën di doon bis bii nga bokk ci waa kër sëriñ Cheikhouna war nga cee gën a am pas-pas gën ci amaat laxasaay bu baax a baax joxe sa lépp ba mu jeex tàkk ndax sëriñ bi noonu la ko joxe woon kon nag ñi ngi woo képp koo xam ne si bokk nga ci organisation bi ñi ngi lay woo di ci góor ñi di ci jigéen ñi di ci mag ñi di ci ndaw ñi bàyyiwun kenn fépp foo xam ne daal ñi ngi dégg suñu kàddu ñi ngi lay woo ci màggalu Sëriñ Blaat gii nan ko baaxoo di defee nag incha allah taala fas yéene nan lay wàllu xéwale lépp dana doy te teel incha allah taala wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax siyaar leen ñaanal leen jàmm te di ko sàkku si yéen di jiital si bu baax nuyoo bi ak siyaar bi suñu sëriñ suñu yaakaar tey ak ëllëg muy sëriñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram ba mbooleem lu mu yéenee liggéeyal maamam yaag waajuram mu defee ko nam ko soobee waaye ànd ko mbooleem taalibe yëpp ginnaaw loolu nag di nuyoo bu baax a baax ñi fi teew dalee ko ci président fédération bi muy Serigne Mouhamadou Ba ak mboolem ñi mu ko àndal yëpp ci liggéey bi di soññe bu baax nag ci ñi nga xam ne ni jàpp nañ ni war nañ leen a soññi te méngoog ñoom te tolloog ñoom ay at muy ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ci biir fédération bi ak nun ci mën a bokkee ci mbooleem daayira yëpp di leen wax ni ndegam liggéey bi la ci ëpp doole ndaw a ko war a def kon ñu fàttali bu baax a baax bis bi ni ko Serigne Abibou Seck waxee kon ndaw ñi fépp fu ñu mën a nekk ak daayira bu ñu mën a bokk ci biir fédération bi ñu ngi leen di bàyyiloo xel liggéey bi bu baax a baax di wax ni liggéey moom la ci ëpp doole alxamis lañ koy commencé ba koroog Serigne bi di ñu yeewi jëli bagage yeeg ak mbooleem li nga xam ne nii méngoo na ak moom ak mbooleem liy méngoo ko màggal te ndaw war koo def rek kon xale yi ñu ngi leen ciy xaar mbooleem nag fu daayira mun a nekkee ab daayira yi tënku si fédération bi yëpp ñu ngi woo mbooleem ndaw ñi si organisation bi buñ dikkee fekk fi mbooloo mi nga xam ne nii mooy daayirab soldaar yi ñu fas yéene ànd ak ñoom teeru leen si mbooleem ni ñu war a liggéeyee ñu ànd jëf ko na ko sëriñ bi bëggee te méngoo ki bëgg-bëgg ñi nga xam ne nii ñooy njiitu fédération bi kon daal ñu ngi woo mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi di leen wax ni bis ba nag lañ ci soññe woon rek si suñu kilifa yi mooy ñu ngi ciy sàkku kilifa yi teel a ñëw bu baax a baax mën a ànd ak ndaw ñi teg leen ci yoon te wan leen fi ñu war a jaar ndax ay ndaw yi kese kat luñ bëgg mun na am nañ ko bëggee daal di des waaye xëy na buñ séenee kilifa yi seen ginnaaw dinañ ko defee naka kilifa yi bëggoon ndaw ñi nag ñi ngi fas yéene bu baax comme ni ko Baye Moussourang waxee ginnaaw mag ñi tàllal nañ leen loxo te ndaw ñee waroon a tàllal loxo kon duñ fas yéene def lu dul nekk seenu ko ron di wéy si na ngeen ko bëggee te ànd ak yéen ci liggéey sëñ Abdou Lahad bii ndax ñun amuñu lenn lu dul sëñ Abdou Lahad te wutiwun lenn fenn it lu dul kër sëñ Abdou Lahad rawatina kër sëñ Cheikhouna gii nga xam ne nii fi lañ nekk ndax it ku nekk bëgg naa mel ne ndawi kër sëriñ Cheikhouna te bëgguñoo mel ne kenn ndax li ñu sëriñ bi defal ginnaaw loolu nag ñun ñëpp natt nañ suñu bopp ba xam li ñu sëriñ bi defal dañuy góor it ba fépp fu ñu mën a teew wala ñu toog fa rek ñu xam ni ñii taalibe sëriñ bi la ndax sëriñ bee sama sëriñ daa doyut waaye da ngay fexe ba ku la gis nit xam ni diw mooy sab sëriñ kon ndaw ñëpp nañ góorgóorlu ci doon benn te ànd te fas yéenee liggéey ngir jëmmi sëñ Abdou Lahad gi kese ni ko kilifa yi bëggee daal fas yéene nañu mbooleem ndaw ñi dinañ ànd ak ñoom ci noonee bis ban ñu sant yi dinañ ko commencé ba koroog ñu ñuy yeewi wala ñu ñuy ñaanal buñ ci jógee yi dégluwaat ndigal xaaraat ko jàpp leen ni daal ndaw ñi ñu ngi noonu seeni jumtukaay lan comme nin ko daan defee saa boo leen ñu soxlaa si ndigalul sëriñ bi di ngeen ñu gis ak heure bu mu mën a doon fas yéene nañu ëttub sëriñ bi daal lépp luñ fiy def te ndaw di ko def fas yéene nañ cee ànd ak yéen ba koroog sëriñ bi dinu ñaanal ñu delluwaat si yitte ja lépp li nga xam ne nag jàpp nañ ni waruñu ko cee wax tam dëng ñu ngi koy tuubal sëriñ bi lépp li nga xam ne jub na nit kàttanu sëriñ bi la ñu ngi woo ndaw ñëpp
mboolem maxaarif yi ak fu ci waaye mën a nekkee asalaamaaleykum wa rahmatullah. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen balu àq di leen bal àq di ñaan sunu borom boole nu jéggal di tàmbali sunu wax ci siyaare sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy sunu yaakaar di sunu wéeruwaay di ko ñaanalit sunu borom gën a yokk fanam ak wéram ak manam ak talam defal na ko nun mbokki taalibe yépp ak soppe yi ak xarit yi ak am di jàmm yi ba ñu ñaanalee sëñ Abdou Samad mi nga xam ni mooy coordonnateur fédération bi ak sëñ Ablaye Dieye mi président d'honneur bi mu yóbbaale responsable yi ci fédération bi yépp di nuyu ak indi nuyób président daayira yépp fu ñu mën a ne ci réew mi ak bitim réew ci réew mi région bu ñu mën a ne ñi ne Kajoor Bawol Siin Saalum sowu jant ñëpp bàyyiwuñu kenn ñi nga xam ni dañoo ne ci bitim réew yu mel ni ki daayira Italie bi ak daayira Espagne ak daayira Afrique du Sud ñoom ñoo ci gën a fës ba ci Niger kon sëriñ Cheikh Lay mi nekk Italie ñu ngi koy siyaar di ko soññ ginnaaw bi ñu sonne suñu bopp ci liggéey bii sëriñ Fallou Fall bu Espagne sëriñ Fallou Guèye bu Niger ak sëriñ Khadim Guèye ma nekk Afrique du Sud te ñu nekkal ñu fa waaw bàyyiwuñu kenn ak sëriñ Masoxna Dieng mi nekk Italie te yor daayira Mbarom daayira ci réew mi nag yaakaar naa ne jaruñu di leen di cité nii ñu ko waxee rek ñoom dinañ xam seen bopp di santin mbokki taalibe yi fi jël kàddu wax ni fédération Maarif jëmm la cër yi nag ñoo doon wax jëmm nag cër yëpp bu ñu waxee jëmm ja wax na moo tax ñun sunu wax du ci bari li ci am solo daal mooy lanu sëriñ bi santoon mu ni dama bëgg ngeen sos mbooloo moo xam ni dañuy teeroo ko teral gani sëñ Abdou Lahad mooy comité d'organisation bii ndaw yi ci ne ci loolu la ñu tënku mag ñi ci ne ci loolu la ñu tënku jigéen ñi ci la ñu tënku la ca tege mooy sëñ Abdou Samad mi nu booleel taxawal nañu ay commission yoo xam ne commission yooyu ñu ngi dox bu boobaa lii nga xam ne moom la ñu bëgg te boobu ba tey ñu ciy waxtaan ak di ci tëral ay programme nanu fexe ba ni nu ko waxee buñ ko mënee defet nañ ci def la ñu man ba ñëpp xam ne lan man def nañ ko ci sëñ Abdou Lahad Fall sëñ Abibou Seck rawatina ñuy ay ndaw te jaar fi waxuma la sëñ Masourang ak sëñ Khadim Bey jaayante lii ngeen def jaayante la te jaayante bi moom la ñu sëriñ bi woo ngir ñu liggéeyal sëriñ Abdou Lahad sëriñ moom daa wax ni lu waxam jëpp sëriñ bi lu mu wax danaan sëñ Abdou Lahad nan ànd liggéeyal sëñ Abdou Lahad bisub sëñ Abdou Lahad nag kuy liggéeyal sëñ Abdou Lahad bu bisub sëñ Abdou Lahad ñëw yaakaar naa ni yow amatoo laam-laamee kon ni ko sëñ Masourang waxe lépp lu ci waay fas lu ci waay bëgg na ko ci fas ndax gëlëmu tukkal la loo ko sëf attan na ko te fédération bi day ñu ngi ciy santaat sëñ bi bu baax ndax yaakaar naa ni tàmbali wuloon fii te du yem fii kon loolu sëñ daam yooyu ñu ngi lay sant bu baax ci communication bi ak coordination bi kon loolu la ñu amoon lu ñu ciy wax xam ni mënoon nañ cee bañ a wax sax dara ndax li ngeen wax dafa tënk li ñu waroon a wax sëriñ Ousseynou Thiam it ñu ngi koy sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon jërëjëf bis baa ngi noonu noo ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di ci woo mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal dëkk bi di ci woo bokki taalibe yi ak bokki julli ji fu ñu mën a ne ci réew mi ak bitim réew di ci woo nag mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal kër gi muy kër Serigne Cheikhouna moo xam ni aju ci daayira yi la ak ñi bokkul ci daayira yi di ci woo itam mboolem sunu bokk yi nga xam ne ñooy seex si féete ci kër gi rawatina Serigne Cheikhouna Diop Taïf ak Serigne Mame Mor Diouf Diatti
ak mboolem bokk yi nga xam ne ñoom la ñu ko bokkal ñëpp. bis bi nag ni ñu ko fas yéene dundale fii ci kër gi bu nu xëyee commission culturelle bi dana nu maase ànd ak donga yi nga xam ne ñooy daaray sëriñ Xaadim moom sëriñ Cheikhouna ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasaayit mi. loolu itam day ànd ak njàngum kuréelu xasaayit yi rawatina nag kuréel national bu maarif bi nga xam ne moo bokk ci fédération bi. loolu la ñuy wéyal ba julli tisbaar ba noppi ci la fédération al maarif di daje ak mbooleem daayiraam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew te ñëw ci màggal gi. sunu demee ba 18h incha allah ci la ñuy tàmbali ngontum xasaayit mi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Mara Seck dana ko fi amal at mu nekk te di ko ànd ak bokki jàngkati xasaayitam yi nga xam ne ñoo koy fekk si di ànd ak moom bis bi. sunu wéyalee loolu ba 22h incha allah am na conférence boo xam ne bëgg nañ ko fee amal ci guddi gi bu conférence bi jeexee nag ci la ñuy dugg ci njàngum guddi gi moom itam sëriñ Abdoulaye Ndiaye xasaayit ànd ak sëriñ Gora Seck ak sëriñ Souleymane Kane ak sëriñ Mouhamadou Mara Seck ñoom ñooy fanaane guddi gi ba bët set ñu dellu si ci sëriñ bi mu ñaanal nu mën a yeewiku ba déwén. kon loolu mooy programme bis bi noo ngi ci woo ñëpp bàyyiwunu kenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. من العين كفاني شر من جعلوا حوضي بربي وهو الواحد داد من العين كفاني شر من جعلوا لله قد تبت من ذنبي ومن عوجي وهو المكرم نعم الفرد والسمد أدي ورم صباح